waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bi mooy waxtaanu ñetti téeméer ak fanweer muy numéro 330 muy waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam yi def ba bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa taala ñu tolloon ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tolloon ci jikko diisoo loolu dugaloon ñu doon nettali xaswatul ahzab tolloon ci waa banu Qurayza waxtaaneek Abu Lubaba Abdulil la saxaaba la waaye nag dafa amoon ak ñoom ay relation ñoom ñu woolu ko pour di waxtaan ak moom ba xam ndax lan lañ war a def Abu Lubaba junj leen ne leen daal moom buñ wàccee ci attibinante bi moom lim gis mooy da leen di rey moom ndaka mu wax loola mu daal di tiit moom Abu Lubaba daal di daw dem ca jàkkay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di yeew foofa boppam ne nag kenn du ko tekki ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbiram danañ ci agsiwaat ca kanam ba mu yeewee boppam lan moo xewaat ca moom yahud ya ginnaaw bañ ñàkkee pexe ñu daal di wàcc nangoo joxe seen bopp ñëw nangoo joxe seen bopp ñu daal leen di jàpp daal leen di yeew daal di tàqale góor ñi ak jigéen ñi ñu tege leen côté bële jigéen ñi ak xale yeeg yooyu ñu tege leen beneen côté borom bi tabaaraka wa taala bëgg a feeñal kéemtaanam Saad ibn Muaz moom mi nga xam ne moo jiite waa Aws te waa Awsu ñoom ñoo doonoon xulafaa u bani Qurayza yahud yi dafa am ñuñ doon amal ay accord ak i relation loolu mooy avant l'islam di ñëw waa banu Qurayza nag waa Awsu ñii lañ àndaloon waa Awsu ñii nag Saad ibn Muaz mi mooy seen kilifa Saad ibn Muaz moomu ña ngi ko jamee ca xeex ba ca xaswatul ahzab bañ ko jamee nag dafa am ñaan gum ñaanoon dafa ñaanoon borom bi ne ko bul ma faat mbate nga serale sama xol ci waa banu Qurayza mel na nag borom bi tabaaraka wa taala daf koo nangul ñaanam googa ndax
yahud yi biñ wàccee nangoo ñëw ci àtte bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo nangu ne maanaam Saad moomu na àtte ci ñoom ndiki noonu waa Aws it nangu loolu bëgg Saad na àtte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di yable ñu andi ko ne moom ma nga feebaroon bañ tegal ko ab xaymaam fële ca Madina ngir muy faju ñu daal di dem yanu ji ko daal koy andi biñ ko andee Saad ibnu Muaz bi mu ñëwee ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu daal di koy wàccee yonent bi ne ko gaa yi kat wàcc nañ ci sab àtte Saad daal di àtte ci ñoom lan la àtte ci ñoom mooy góor ñi nga xam ne mat nañ mu kallaf nañ leen rey seen jigéen ñaak gone ya nañ leen séddale mooy def leen ay jaam seen alal yi nañ ko séddale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ne ko lii nga àtte day mooy àtte bi yàlla maanaam loolu la yàlla àtte ci ñoom Saad ibn Muaz ba loola amee yàlla seral xolam ci yahud bani Qurayza ñaan gam ñaanoon daal di am ginnaaw ba la door a faatu ndax ñoom ñii ñooy sababu rey gi la ko dal xaswatul ahzab la dal jullit ñi ñëpp mettit waak yëpp ñoom yahud yi ñooy sabab ñu daal leen jàpp jël góor ña def ci ak kër jigéen ñaak gone ya ñu tàqale leen a góor ña ñoom dañ leen a mujj def ñu doon ay jaam góor ña nag ñu daal di atte ci ñoom atte bi yàlla boobu muy ñu rey leen ñu daal di leen yi jël ñoom ñëpp rey leen bañu jeex tàkk saxaaba bi nga xam ne mooy Abu Lubaaba moom ma nga yeew boppam ca jàkka ja soxnaam bu waxtu julli jotee mu ñëw yeewi ko mu julli bu paree mu yeewaat di tuub di réccu la mu def yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom bi mu yëgee li Abu Lubaaba def dafa wax ne bu ñëwoon ci man day ma jéggalul ko waaye comme que nag def na loola duma ko yeewi lu dul bu ko borom bi jéggalee noonu la nekkee ba guerre ba jeex yàlla door ko jéggal ñu daal di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëw daal di koy yeewi ñoom ñii di waa Banu Qurayza Xuyay ibnu Axtab bi ñuy rey ñii moom it reyaale nañ ko ci parce que moom dafa waxoon waa Banu Qurayza ne leen xam nga moom moo tax waa Banu Qurayza mii dindi kóllëre gi ñu amoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu waxoon leen ne leen bu fekkee ne waa Quraysh ak waa Xatafaan yooyu dem nañ bàyyi leen ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne maanaam daa nar a geer ak yéen booba man damay dugg ak yéen ci seen tatay lam waxoon nag def na ko mooy ñëw na ànd ak ñoom dugg ak ñoom ba biñ leen di jàpp ñu jàppale ko ba moom it ci la faatu mooy ci lañ ko rey kon foofa la guerre ba yam guerre ba nag bim jeexee Saad ibn Muaz yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegaloon ko ab xayma ca jàkka ja ngir di ko fa mën a seet si ba guerre ba jeexee gaañu yam gaañu woon jékki-jékki rek daal di gën a metti ba deret ja sax di ca yol mu daal di cay mujj faatoo bim faatoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne arasu borom bi yëngu na ngir faatuk Saad ibn Muaz ihtazza arshu rahman li mawti Saad ibn Muaz hadis boobu mi ngi ci Sahih Bukhari ak Sahih Muslim ndiki noonu biñ yanoo janaasa bi mooy biñ ko yanoo ngir dem di ko denc munaafiqoon yi naan janaasa bee wayef waay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne malaayika yi ñoo ko doon gàddu kon loolu bokk na ci ngëneelal Saad ibn Muaz
moo di ne moom aras yëngu na ngir ak faatoom. loolu nag lu rëy rëy la ngeen lu rëy rëy la koo xam ne sax faatu borom ba da caa bég ba aras di yëngu kooka la nga nar a taseeg borom bi tabaraka wa taala. loola lu rëy la ci ngëneel ak mbégte. loolu moo aju woon ci guerre bi. ñu ñëw nag ci jàngat yi ñu ci mën a jàngat ba ci njëkk mooy la taxoon ñu indi histoire bii muy guerru xaswatul ahzab ak guerre bi ci topp muy banu Qurayza xaswatu bani Qurayza. li taxoon ñu indi histoire bi moo di ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan bari lu muy diisoo. gis nga ci guerre bi ñaata yoon la diisoo ba mu yëgee ne ñee dajaloo nañ ngir gersi ko lam njëkk a def mooy toog diisoo boobu moo indi ñu gas pax moomee di xaswatul xandaq. niki noonu diisoo waat na ba mu bëggee waa Xatafaan dellu gannaaw ci mu jox leen lenn ci meññetu dëkk bi. diisoo booba lam indi mooy mu topp saxaaba ya ci ne ñii de kenn du leen jox dara. loola muy andil na ko mu def la nga xam ne moo gën a yomb ci waa Madina, ndaxte waa Xatafaan yàlla delloo na leen te waa Madina seenu meññat dara lañ ci dul joxe. kon loola lépp diisoo ba andi na ko. mbokk yi diisoo moomu dafa nekk lu munta ñàkk ci dundu jullit bi bu dee ne jullit bi bañ naa ay erreuram di bari. nit ki bu fekkee ne dafa yore ay liggéey jiite ay nit ba pare doon nit koo xam ne moom day jékki-jékki rek di dogal ay dogalam ci kaw nit ñi, li gën a bari day doon dogal yoo xam ne moom mën na koo arranger wala dana jàpp ne lu baax la, fekk mi ngi yàqal liggéey ba wala mi ngi yàqal boppam wala mi ngi diis ci kaw nit ñi te du ko yëg. waaye bu dee nag koy diisoo ba pare nag di diisoo comme ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon diisoo. yonent bi ni mu daan diisoo mooy ñi muy diisool da leen di jox ñu wax seen xalaat, tey lu ci waay wax xalaat lu mu doy waar du tax nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lu tax nga wax nangam wala, waaye da koy nangul benn mu topp ko wala bu ko toppalit xam ne nag diisoo moo laaj loolu. kon ci bëgg roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu diisoo lim laaj mooy yow miy diisoo nga wàcc nag ba nit ñi nangoo wax seen xalaat te kenn du leen ca mere, kenn du leen ci indil benn jafe-jafe. nga xam ne nag dañuy am liberté ci wax lañ bëgg a wax. waaye diisoo boo xam ne ko wax nga xulli ko ne ko lu tax nga wax loolu wala nga mere ko wala nga indil ko ca problème ba nga xam ne yow diisoo bi day mujj rek mooy accu ñëw leen ñu toog diisoo, waaye yow yaay toog nag di jox say ordre nangam lañ bëgg a def, lu ngeen ci xam ñëpp ne waaw moom kay defal nga ne accu kon diisoo naa. loolu du diisoo. lii yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñuy jàngal kii jiite ñi mu war a mel dëgg mooy koo xam ne dafay wàccee boppam ba ñim jiite ñeme ko ba mën a wax ak moom, waaye ba mën a nag bokk ak moom sax nag ay dogal, ba man koo jëlee sax ci ay dogal indi ko ci yeneeni xalaat. xoolal ñaari Saad yi lañ wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu diisoo ñoom ci jox waa Xatafaan lenn ci meññetu Madina mi ngir ñu bàyyi guerre bi. dañoo taxaw wax seen xalaat boo xam ne dafa wuuteeg li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. da ngay yëg ne kon ñii saxaaba yi nekkuñu woon ñoo xam ne dañuy ragal yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala dañuy ragal a wax seen xalaat ci seen kanam, waaye da ngay yëg ne ay nit lañ woon ñoo xam ne ni leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam yare du yarub kuy xoqatal nit ki wala ku koy tiitloo wala ku koy ragalloo sa bopp, waaye da leen yare noo xam ne dañ koy wekk respecté ko, waaye nag dañuy am seen dignité ci kanamam, dañuy dese maanaam seenu fit, dañuy mën a toog ak moom di wax ak moom, dañuy mën a toog ak moom di nasaka nocci, maanaam daal dañ koy ñeme nga xam ne bu indee loo xam ne ñoom anduñ ci dañuy mën a toog ne ko lii di moom nii lañ ko gisee buñ ko defee woon nii day nangam. mu doon ab diisoo boo xam ne maanaam day doon ci niveau yi gën a kawe. loolu nag njiit li bu ko melul day mujj rek xalaatam rek mooy dox ci kaw mbooloo mi, nga xam ne day mujj daal koo xam ne ñëpp dañ koy ragal, lu mu wax rek ñëpp par force ñu def lay yàqu ci mbir ma kenn du ko ñemee annoncé. même bu ko nit ñi xamee
même bu dee ñu ngi koy waxtaane seen biir waaye kan moo koy àggee ndax ku koy àggee ku ne yaa ngi am yooyu tiit yaa ngi ragal ne dana la ca jànni wala dana la ci kii yonent bi moom doxalewul woon noonu maanaam kilifteef gi daa am lu mu ci jël mais da ci am yoo xam ne nag da koo joxaat nit ñi ñu yorewaat ko te it yaatoo may na ko it ñëpp mu mën leen a accueillir di wax ak nit ki di wax ak kee di jël ci xalaatu kee moom kii ñuy diisoo kii di wax xalaatam fii kee di maanaam doxalin wu dal la doon doxal organisé bu mat sëkk waaye mbir yépp daal ku ci ne dala ciy jox sa wàll ba nga gis ci sa bopp bu baax a baax loolu nag moo waraloon mbir yi di nosewu torop ni mu daan demee moo daan waral it lépp doon naan ab déggoo diisoo gi moo indi woon déggoo gi gën a rëy ci biir jullit ñi déggoo goo xam ne dafa yéeme sax incha allah bu ñu ñëwaateeg jàmm jëlaat yeneen bindi yoo xam ne mën nañ koo jànge ci guerre bi subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk وإلى الحساب تأهبي الحشر حق فاخشعي وإلى الحساب تأهبي الحشر حق الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne وإلى الحساب فاذهبي الحشر حق فاخشعي قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci